Salam alaikum Sénégal, salam alaikum les patriotes. 18 novembre l'an 2025, la coalition Diomaye me titré ko refuse de reculer. Jàppale ne la coalition de Diomaye dirigée par président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xamante ne mooy Aminata Touré d'après waxtaan beeg négociation yu jotoon am ba léegi nii président Bassirou Diomaye ak ki nga xamante ne moom la désigné dafa persister ci li nga xamante ne mooy coalition Diomaye président ma bëgg ngeen déglu vidéo bi mu jeex nag y a des révélations yéen patriotes yi yéen a tax may wax nag. D'abord li xew mooy à l'heure dont je vous parle ki nga xamante ne mooy Aminata Touré plus de 200 maires jot na leen contacter ay maires yu bokk ci APR ak ci Benno Bokk Yaakaar ñoom ñëpp pare nañ pour rejoindre li nga xamante ne mooy coalition Diomaye président plus de 22 mouvements yoo xamante ne ay mouvements et des associations pare nañ pour rejoindre li nga xamante ne mooy coalition Diomaye président. Ousmane Sonko fi mu taxawoon la taxaw ba tey fu mu samp la samp ba tey mais y a une forte pression sur président Bassirou Diomaye Diakhar Faye par rapport à cette coalition moo tax jamono ji may wax ak yéen fu président Bassirou Diomaye taxawoon même communiqué bu ñu génnee woon dernière sortie bi Abbas génnee woon wax ne carrément jàmm am na juboo am na président Diomaye waxtaan nañ ak lépp mais c'est égal à zéro. Par rapport ak ni schéma yi di continuer ni mbir mi di continuer jàpp leen ne waxtaan bi amul benn njëriñ kaddu yu ñu fa jëlee woon amul benn njëriñ accord yi ñu waxoon ne jàmm ak Sonko ak Diomaye am na amul benn njëriñ loolu nag patriotes yi c'est un réveil brutal bi ma leen di wax alerte encore désormais jàpp leen ne tàmbali ci Ousmane Sonko yem ci Ousmane Sonko képp koo xamante ne yaa ngi ci biir bu la kenn waxati jàmm am na bu la kenn waxati négocier même les cadres de Pastef même les cadres de Pastef bu ñu leen joxatee information ne leen jàmm am na yéen patriotes yi focus leen ci Ousmane Sonko parce que bëri na ay bukki yu sangoo dérobé à l'intérieur de Pastef bëri na exemple yi ma leen di jox ngeen déglu moom bu baax ngeen partage vidéo maximum bi problème bi amee ba léegi ana cadre Pastef yi du DG du PCA du ministre amul kenn ku osé publier partager sax communiqué Pastef bi ci page Facebook am à part Guy Marius Sagna wala Waly Diouf Bodiang ak benn DG Kébé ñu bëree bëri dañoo ragal a wax pour lan pour ñu dàq leen pour président Bassirou Diomaye Faye dàq leen comme nu mu dàqee son ancien directeur de cabinet comme nu mu dàqee ki nga Pape Mada mi nga xamante ne mu nekkoon directeur de cabinet parce que Diomaye dafa dàq Pape Mada dàq Salimata Dieng pour tiital ñi nga xamante ne mooy DG yi ak cadre yi ak li nga xamante ne député yi ak ñi nga xamante ne ñooy PCA yi ak ñi nga xamante ne ñooy ministres yi kon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàgg naa préparé agenda bi moom ak li nga xamante ne mooy coalition Diomaye président léegi ñi dëggal seen bopp mooy Waly Diouf Bodiang mu dëggal boppam ak Ousmane Sonko Guy Marius Sagna mu dëggal boppam ak Ousmane Sonko ak li nga xamante ne tey mën nañ gis ne ki nga xamante ne mooy DG Kébé mais ñu bëri jaay nañ seen ngor ragal nañ wax pour ñu dàq leen ragal nañ wax pour ñu limoger leen kon tey Ousmane Sonko wéet na lool dese li nga xamante ne mooy patriote yi lii nag lan lay jàngal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi lii lan lay jàngal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi mooy lu muy jàngal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi mooy que ne na jàpp à partir d'aujourd'hui 18 novembre mooy xale yi ñoo gëm projet bi xale yi ñoo gëm révolution yi xale yi ñoo koy porter au pouvoir en 2029 kon Sonko aussi ngir yàlla fexeel nga gëstu xale yi jigéen ñi nekk ci projet bi am ay lijaasi gëm la fexeel nga gëstu xale yi góor yi nekk ci projet bi am ay lijaasi gëm la ñu nekk sa l'intérieur parti nan la dañoo gëm projet bi gëm Pastef gëm la wallahi lazim ñu gën a bëri ci ñoom tey ñu ngi commencé taxaw ay tànk trahir ay tànk wor tey bu ñu dàqoon sax Ousmane Sonko ñu bëree bëri dañu topp Ousmane Sonko ci ay ministre ci ay DG tey bu ñu dàqoon Sonko ñu bëree bëri du ñu bàyyi gouvernement bi ci ay ministre ci ay DG ci ay PCA lii nag leçon la pour ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko mu sell mi nga xamante ne à chaque fois day jël nit taf ko ci boppam wóolu ko alors que kooku day utiliser image am image Sonko lay utiliser public Sonko lay utiliser ndax xale yi am nombre de vie am aura après xale yi daw topp naan diw mooy diw sa waaye jàpp leen ne Sonko mooy Sonko yàgg naa leen wax Diomaye di Sonko te Diomaye musul doon Sonko jamono ju ma koy wax nag ñu bëri ci yéen dañu ma doon saaga 4 mois ci ginnaaw 5 mois ci ginnaaw 6 mois ci ginnaaw man musuma ànd ak Diomaye mooy Sonko Diomaye di Sonko dem leen ngeen xool sama émission ak Sénégal 7 4 mois ci ginnaaw boobu laa njëkk a taxaw ne Diomaye di Sonko dem leen ngeen xool manifestation martyrs yi amoon ci Dakar boobu laa taxaw ne Diomaye di Sonko mais yéen patriotes à chaque fois du ngeen yeewu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nag 2027 na préparé sa coalition dem élection ak ñi ko gëm 2029 ñu préparé ko tabb ko fi nga xamante ne mooy président de la République Sénégal Pastef nag jot na Ousmane Sonko defaraat fa Pastef dans toutes les régions jot na mu raxasaat sax biir Pastef defaraat bu baax a baax ñan ñoo war a diriger Pastef
ñan la war a teg biir Pastef ñan ñoo war a préparer à l'avenir parti Pastef ak avec les alliés yi nga xamante ne ñoom la Seydina Ousmane Sonko nar a àndal à l'avenir parce que carte gi leer na nañ tey Sonko nekk na ci jafe-jafe Pastef nekk na ci jafe-jafe mais ñu bëree bëri tey taxaw nañ tànk saraxe parti bi seen intérêt personnel seen bureau yi seen salaire yi seen poste yi ñoo leen gënal ndombo tànk parti politique lii nag moo tax ma yàgg wax ne man gëwuma parti politique li ma gëwuma politiciens yi li ma gëm mooy Ousmane Sonko point Sonko bu amoon parti politique sax tuddee ko waa àll bi damay dem fekk ji Sonko ci waa àll bi parce que xam naa ne Ousmane du musa wor Ousmane Sonko kese la ñuy topp ñun toppuñ kenn ku dul Seydina Ousmane Sonko mu sell bi léegi nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñun ñëpp jàpp leen ne à partir d'aujourd'hui focus leen ci Ousmane Sonko bu leen kenn xàccati ci lenn bu leen kenn naxati bu leen kenn génnee di leen gëmloo Ousseynou mooy Assane Assane mooy Ousseynou bu leen kenn gëmlooti diw mooy Samba Samba mooy Samba mooy jamono ji may wax ak yéen fi ngeen war a samp li ngeen war a taxaw li ngeen war a samp mooy Ousmane Sonko tàmbali ci moom yem ci moom gars yi maximum de partage cette vidéo Sonko nag dina wax te du yàgg lool information dina génn mbir dina génn dina am lu xew te carte gi dina leer nañ te mbir mi dina leer nañ li ci kanam rawu li gét partager ma vidéo bi commando bàyyi di jaajëfal gars yëpp xam naa demain après demain dinañ ñëwaat ci ay live daam ci yu nekk rek gars yi nañu ci jàmm ak salaam jaa ngeen jëf et merci les patriotes